jërëjëf borom Touba jërëjëf borom Touba jërëjëf borom Touba jërëjëf Cheikh Amadou Bamba Xaadimu Rasuul Kaolack Al Misbah Karafa Fatma ñu ngi lay nuyu di la fay di la ziar di leen dalal yéen seen YouTube yëpp. waaw loolu moom dégguma ko sax ndax yaa ma ko wax. taluma ko ay piège ak ñàkk a piège yooyu yëpp man xooluma ko quoi sama bopp laa xool ak lu mu liggéey. kese quoi loolu moo ma ñor. d'accord léegi dañuy ñëw ci état physique bi. Ada da ngaa voyagé woon ñëwaat ba nga ñëwaatee nga am la mu wax ne ma balaa combat bi di ngeen gis lu leer ñu gis état physique bi wax ji bari na que ni da ngaa abrégé li nga xamante ni moom mooy poids bi ñu ne Ada est-ce que amul lu muy jël wala li nga xamante ni moom mooy état ñun li ñuy liggéey ay xale lañ li ñuy liggéey ñoo ko moom ay xale ndaw lañ liggéey 3 séances par jour kon li ñuy liggéey rek ñoo ko moom waaw amaana combat bi defuñ nañ bu baax a baax liggéey ko waaw ndax combat bi dañ ko fonk dugg ko am suñ teg suñ bët waaw yaakaar ndam te incha allah rabi dimanche dañu am ndam incha allah. sa carrière yaa ngi soog a am adversaire bu mel ni Gouye Gui la preuve en est que kii bëri grand combat bi bëri na moom Ama Baldé ne nees rek doy na est-ce que adversaire boobu moom ak Ada ñi mu daan bëri donc différence bëri na man nga dan mën a xaar. Zos daan na ko Zos daanu. nga daan Zos. waaw kon ala adversaire day ñëw ma daan ko incha allah. day ñëw ma daan ko. dama laa seet si wàllu Sénégal Gouye Gui dinaa ko daan boo xamante ne àdduna ñëpp dañ may am dëgg nga baal na si kii bi ñu laaj ko mu ne est-ce que boo xaaree ba si combat ñu naan am dëgg est-ce que loolu tamit nekkul dafa yéex. waaw dama koy def cuune maa ko wax dama koy def cuune ku mënul bëre dañ koy def cuune. da nga jàpp ne Gouye Gui mënul bëre. mënul bëre moo tax moo bëgg ko def cuune. ma ne minimiser ko ba heure. sama papa Ablaye Diop Fass maa ngi koy nuyu bu baax sama yaay suñu maa ngi koy nuyu. incha allah. pour am dara lay incha allah. démb bu ma ko laajee dana ma bataille psychologique yi ngay def mënu koo atteindre est-ce que sérieusement ba nga koy wax dafa am lu ci jubloon wala da nga bëggoon ne Gouye Gui bañ a def ci ay mboqam loolu stratégie. non du loolu Fatou man maa njaboot rek. waaw dafa ñëw dugg foo xam ne tey jii kooku dafa bëri ay kii quoi dafa bëri gétt. waaw dafa bëri gétt fu mu dugg la bu doon feneen la léegi dugg tam mais si Ada Fass la dugg. man fépp laa am gétt. d'accord sama gétt te fépp ay jàmbaar ay gétt jàmbaar rek laa yor ñoo xam ne téere dañuy jël. bu jugee kenn du dox. mais da ngaa dugg ci entourage. te comme ni géewaay bi yëpp maa ngi leen di bëri ma fi yaa kër gi maa ngi leen di bëri bu baax. géewaay bu géewaay yëpp dañu fàllu. da ngay fay jëlee si ay boy nag moom parce que Serigne Ba li làmb la rek day jeex ay gox ak gox mais ñooñu ñoo bëgg tey de moom loolu mënu si dara yàlla la ndoxu naan boo ko ndox du naan sa ndox yàlla lu mu def da war a mënu si dara. mais garab bi dañ cee dugaale ci Ablaye Diop Xaas. non Ablaye Diop Xaas bi bi nga xamante tey jii man fekkee ma ko mais Ablaye Diop Xaas sama papa dama ko jox cër àdduna cër la li làmb la day jeex waaw kon Ablaye Diop sama papa la sa làmbo ah. affaire yàlla la quoi affaire ay lambo waaw lambo benn takkusaan la bu jeexee ku nekk day ñibbi këram jéemaan waaw fu mu yóbbu xam nañ ko di ñaan yàlla daan ko incha allah dimanche si kàttan si bopp. léegi ban message ngay jox waa
ndax gis nañu aada borom Ndakaaru borom Sàngal waaw di jox benn message laa jox benn message bu rëy laa joxe diggante Diamaguène ak Fass waaw lamb fo ak reela tey jii man samay supporter dama dëggal kenn muy xeex wax ne ku nekk si am waajur tey say waajur yaakaar la du nga xeex loo benn kuréy non à la violence waaw ku ci liggéeyul man du ma la waaw liggéeyul laaj nekk sa bopp sa mbër bu xewlee nga solu digal ko biyee dem si daanaka bu xëyee bu jeexee nga dem liggéeyi amul xeex amul xuloo loolu moo ñu mën a defaral ñun mbër yi quoi message boobu laay lancé ay lis sama waay la mooy la tey alal moo ñu mën a boole mu tere waajuram ma tere sama waajur nekkul ay coow nekkul fitna nekkul dara tey amaana lam buñu demee ba boole ñu takkusaan la rek déedéet buñu demee ba boole ñu laa wax takkusaan la nga de araba day gaaw rek waaw loolu sant yàlla rek sant yàlla nag amaana combat Gris Bordeaux Balla Gaye jàpp nañ ma yóbbu ma kaso tamit man damaa gëm sama bopp xale laa ko waa ko ñaan jàmm baax mais Ndakaaru moo xeer Ndakaaru moo woote waaw di sant ñu jàpp si combat bi bu baax nag waaw ku si mel ne Ousmane Djezer jàmbaar la barki Sëriñ Bamba sama benn jour bu baax awa fayam barki alxuraan ba Gambie la dëkk jàpp si combat bi ba Gambie kon waa Casamance ak waa Guinée-Bissau waa ba Inde ba ñëpp la si jàpp wóor na alxuraan kay waa Inde sax jàpp nañ si laamu yi waa Fouta waa Pout waaw barki Sëriñ Bamba waa Grand Yoff ma ngi Grand Yoff maa ngi leen di jógee maa ngi leen di jógee waa capitaine maa ngi lancé man affaire waaw mooy loolu jël moo nekk ak pétation waaw léegi bon na quoi ay frère lañ waaw nañu soxla xalaat rek mais jarul yéen nii barki Sëriñ Bamba waaw maa ngi ñaanal jéem a gërëm ne waaw billahi day jeex léegi waaw yëpp góor moo yombul barki alquranu karim ay jàmbaar ngeen di leen ñaanal jàmm waaw di leen ñaanal tawfeex te dañ koy am si barki Serigne Saliou waaw di leen ñaanal jàmm bu baax a baax képp ki caay boo dégg naa rek maa leen ñaanal jàmm waa Mbour la maa leen ñaanal bu baax a baax waaw lépp jeex si barki yonent bi waaw le 30 incha allah rabbi asaf Arafas maa ngi leen di gërëm bu baax di leen sant asaf bi yëpp bu ma liggéey damay juum waa état bi tamit maa ngi leen di gërëm bu baax coono bi maa ngi jégalu bu baax a baax si coono bi waaw di nuyu waa Médina Colobane Gueule Tapée Grand Dakar HLM Ouagadougou Niayes Diourbel Yoff Ouakam Ngor Yoff Rebeuss lépp dama liggéey jum waaw mooy temps bi yëpp maa ngi leen nëbb te temps incha allah rabi duma waay dango si kattan suñu borom ñëw fere ndam li